xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 kii di maître Juan Branco bokk ci pôle avocat Ousmane Sonko yi yoonu réewu France daal dina koy suspendre lu tolloog 6 mois yi nga xam ne dootul mënati daal di exercer métier bii di avocat coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di maître Juan Branco daa am lu tolloog ñett jigéen yi nga xam ne ku nekk ci ñoom dafa génnoon daal di wax que ne da koo daal di violé ci li ni mel nag kii di maître Juan Branco dafa xamaloon waa àdduna bi yëpp que ne lu muy daal di déranger état bu France loolee moom moo sabab ñooñee daal di laxasu ci ay jigéen ngir ñooñee daal di yàq deram ca réew ma ci li ni mel nag kii di maître Juan Branco dafa jaaroon ci akub yoon boo xam ne yoonu réew France da koy daal di tere te moom mooy mu dem daal di andi bépp secret de l'instruction daal di koy wane publiquement daal di koy publier ci akub compte Facebook am ci li ni mel kookee di maître Juan Branco dafa daal di xaar bañ daal di interroger ñetti jigéen yooyee daal di koy tiiñal viol mu dem daal di jël seen PV d'audition yi daal di koy publier ci compte X am daal di xamal mbir yi àdduna bi yëpp nu mu daal di demee li ni mel nag moom moo sabab sëgam yoonu réew France day daal di tere li ni mel waa conseil de discipline bu bureau ba ca Paris jëloon akub ndogal daal di daan kii di Juan Branco jëmale ko ci jëf joojee mu amaloon te daan bi moo doon kookee di maître Juan Branco day daal di toog lu tolloog juróom benn weer si nga xam ne du daal di mën a exercer métier bii di métier wu avocat ci li ni mel nag kookee di maître Juan Branco dafa amaloon akub appel daal di wax que ne daan boobee ñu jëloon daal di koy teg ci ndoddam teguñ ko ci dëgg teguñ ko ci yoon waaye appel boobee kii di maître Juan Branco amaloon ci mardi bi ñu daal di génn lañ ko daal di dëggal daal di wax que ne kookee di maître Juan Branco juróom benn weer dina ko daal di toog te du exercer métier avocat bi nga xam ne moom mooy liggéeyam donc depuis mardi bi ñu génn kii di maître Juan Branco daal dinañ koy tere ci réewu France ngir mu daal di exercer métier bi nga xam ne moom mooy liggéeyam te muy avocat. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.